waa kii ngeen gis nii nag Daara Alhimma muy benn imaamu jàkka ci dëkk ba ñuy wax Nefishehir ca Turquie moom nag demee dafa daanu xëm ñu gisee noonu jamono yi daan xam nag day fekk boobu ñu doon def julli néew ci ay mbokkam yoo xam ne faatu ay koor yoo xam ne nii frère bu mbokkam day bàyyi moo faatu ak soxnaam frère boobu soxnaam ak seeni gone ñoom ñaar kon daal ak famille daal ñoo faatu la leen faat nag mooy gaz boo xam ne nii mooy gaz yi nga xam ne ñu koy jëfandikoo rek ngir pour lu mën a chauffage ak yu mel noonu waaw moo xam naa ne moo féete wala yu mel noonu rek tëj leen nag ci barab ba tax ñu faatu moo tax nag naan ndeysaan tiis yooyu jàpp noonu ba moo war a réaction boobu ci moom rek yàlla yërëm leen bi dee ay julit waaw daal ñu gisee noonu garde frontière bu Iran bi nee na jàpp nañ ko 165 ci ay pièces mooy armes yoo xam ne nii amul autorisation ci frontière bi ñoom waa garde frontière bi ñoo ko wax bokk na ci nag ay ngànnaay yoo xam ne nii ay pistolet la yi ci des nag moom ay kalachnikov la moom la ñu ne noonu Daara Alhimma ña garde répression bu Iran bi nee na jàpp nañ ñenn ci ñi nga xam ñooy njiiti ñi doon def émeutes yi amoon foofu ci Iran ci fi Farbish ci dëkkub Karaj service de renseignement bu garde répression bi nag ñoom ñoo leen jàpp ñoom ngeen gis noonu yi Iran kon opération bi amoon di rëbb ñi nga xam ñooy def yëngu-yëngu ci réew ma ba tey mooy continuer donte Donald Trump mi avertise di wane nañ bàyyi ñi jàpp ak doolu nañ bàyyi ñi def seen ñaxtu ci jàmm daal. waaw Daara Alhimma Wall Street Journal nee na Iran de ndànk na proposition bi nga xam ne moo ko am tegal pour ci wàllu activité nucléaire am loolu ko Amérique dafa wax daal da ko bañ ak imposé ko benn restriction ci ay missiles balistiques am Iran tamit nee na loolu bañ na ko moo tax responsable américain yi nee nañ gis nañ daal si diggante Iran daal yoon woon jaar dafa sakk ndax Iran nanguut a def ay wàccoo yoo xam ne am solo la nangu ko def daal nanguut a bàyyi delta ginnaaw goo am solo la loolu la waa Amérique wax ndax yi am solo mooy activité nucléaire mu neentu ko ba wàllu ni ko tegal ci wàllu muy sibal si di neentu ko ba loolu nag mooy wane ne wax ji moom demut dikkut. waaw Daara Alhimma journal bi Times bu Angleterre nee na day Angleterre jëmam tere na Trump daal mu jëfandikoo ñaari baasam yi ñuy wax Diego Garcia ak Fearford ngir mën koo jëfandikoo frappe Iran Angleterre nee na lànk na loolu kon journal bi New Times nee na Angleterre jëmam tere na président Trump daal mu jëfandikoo base royale boobu yi nga xam ne base aérien la ñu jëfandikoo daal pour mën a frapper Iran waaw kon nag loolu day indi ab wuute goo xam ne nii bi am na diggante London ak Washington ci wàllu jëfandikoo ay position militaire wala ay site militaire waaw loolu day moo gën ci yéen ndax seen yéene ko daa génn ci rek. waaw Daara Alhimma congrès bu Amérique bi day ACS nee na fa mu jëm daal moom bu fa àggee mooy dana jox Trump feu vert bu dee sëkk boo xam ne daal dana mën a lancer ay frappe contre Iran fa la congrès bi jëm yàlla torox lañu ak seen pexe ñun ñëpp barke sax Ramadan mubarak. waaw Daara Alhimma li ma wax moo nekk noonu rek ba tey journal bi Times bu Angleterre nee na njiitu gouvernement bu Angleterre Keir Starmer mi ngi gàllankoor sàkkuteefu gi nga xam ne Trump mi ngi ko sàkku pour ñu mën a permettre avion américain yi ñu jëfandikoo base Angleterre yi ngir mën a attaquer Iran waaw moom nag Starmer nee na loolu yi kat day nekk doon loo xam day jalgati loi international Starmer informé Trump ne ko moom la ko mu tax day du mën a permettre daal ñuy jëfandikoo ay installation yu Angleterre daal ba ca Diego Garcia wala base aérien royal bii di Fairford ca Galatasaray kii ñu ko Galatasaray xam naa wax na Galatasaray la ñu war a doon ñu koy noonu ñu mën ci attaquer Iran loolu daal moom nee na ñoom duñ ko permettre duñ ko nangu waaw loolu nag mii noonu. waaw Daara Alhimma
journal bii di Yedioun Ahronot bu Israël nee na Iran de plan bi mu teg mooy produire au moins juróomi junni missile balistique ci ndorteel 2027 bi loolu nag nee na dana former benn menace réelle ci Israël ak base militaire yu Amérique yi ay Israël nag reconnaître nee na jamono ji daal mu ñoo gis benn solution boo xam ne nii bu am solo la ci scénario yi nga xam ne ay junni missile balistique yi nga xam Iran dana koo liggéey daal waaw gisuñu leen lu ko mën a solutionné kon nag bokk na li nga xam jàpp ne nag dégâts yooyu nga xam ne missile mën na ko indi ñu fexe koo néewal fexe ba tamit li ak ci wàllu défense bi ñu rafetalaa ko defar ko baax a baax bokk na ci loolu ba tey développé ay système yi nga xam ñooy détecté ak yi nga xam ñooy alerté waaw ndax nag léegi danger bi moom kenn mënu ko faagaagal complètement waaye nag fexe ba néewal ko waaw ndax nag liñ xam ni moom mooy estimation yi ñu def nag nee na Iran produire na daal 100 missiles balistiques par weer moom lay kii ñoom na xam nga lu ñu def dañu fenn kàcc sosaat boo déggee ñu wax ne lii Iran def day menacé Israël di menacé Amérique di wane tamit ne nangam naam loolu sos la ngir bëgg a joxe si Trump ngir mën dugg ci yëf yi léegi ci ginnaaw rek na ko kii daan defee rek Naftali Bennett ancien premier ministre Israël ndax nee na Turquie moo gën a daal sax Iran ndax Turquie moom li muy bëgg mooy ñi nga xam ñooy ay sunnit lañ mu def ci benn coalition lu may Arabie Saoudite Pakistan bi nga xam état bu am nucléaire la ñu nekk def benn coalition tolloon na lool mu menace lañ Israël waaye Israël moom li mu bëgg mooy lan nag moom xanaa ku yëngutu la menace la boo yoree la sphère di am picc mooy menace nga ci moom da ngay maanu moom mooy jàmm waaye ku yëngutu mu ne ma Égypte li muy def menace la ku yor ngànnaay mooy menace la moo daal li ñu tudd menace moo daal di rey Hezbollah di rey waa Hamas loolu menace te rey ko kenn du kenn ñaawlu ko kenn ci àddina kenn moo xam jullit la moo xam ko kii jullit ñi koy ñaawlu ñu néew lañ ku nekk Iran koy ñaawlu wala ku nekk Yaman du kenn ba ci réew jullit nekk Afrique sax du di kenn ko ne nag ñu faat ñenn ay jullit comme ni nga defoon démb rek ñu ne nag loolu ñaaw na waaw Iran moom li muy def moom lépp dañ koy ñaawlu waaye àddina bi fu ñu jëm qu'est-ce qu'il y a Israël moom ku yëngutu ku defal ngànnaay mën ngànnaay pourquoi nga defar ko ñaari réew ji bu daje mooy ñooñu li def menace la baax na yàlla ni muy bur nag waaw daal alima waa jooju ngeen gis muy wane ne américain ay tooñkat lañ tëj nañ ko 2 fukki at ak juróom ci kaso yi te buñ ko àttee dafa set wicc kii ñuy wax Daniel Filigas kon daal am na ci kaso yi Amérique yi 2 fukki at ak juróom yoo xam ne nii dañ ko àttee wane ne lañ ko doon tuumaal defe ko kenn mësu gis lii rek waaw daal alima Amérique day neen day exploiter négociation yi ak Iran pour gagner le temps ak renforcer ay forces am ci sow awsat bi mooy boori Portugal yooyu ndax gis ngeen noonu ay avion militaire yu Amérique yoo xam ne ñi ngi ci base bi ñuy wax Lagos ca Portugal loolu nag fañ jëm mooy fexe encercler ak wër ndoom ak Iran moom daa xam naa Iran moom li am solo ba am solo te ñëpp mën ko d'accord mooy am na lu ñu leen ragalee te ay jàmbaar lañ ndax Amérique lim def ci lii ak fu ne mu dugal fa ay kiyam fu ne rek mu dugal fa ak nu leen bu ko def dama wane ne ñi mu amal affaire fekkoon li muy wax ci kaw nii dëgg la ba tey def na li muy def doon dina nekk foofa ñu ngay wut ay renseignement di xool ba xam dëgg laa na waaye am na loo xam ne dañ ko mënta xam te ñoom ba dañu daan song dañuy xam sa lépp 100% ñàkk gi ñàkk xam na lépp Iran nag moo tax li ñuy def defaguñ ko ba tey waaw ci suñu yaakaar bopp nag ndax renseignement yi moom ñaa fa espion na yëpp ñaa fa luñ mën na def ñu koy def ngir bëgg a xam qu'est-ce qu'il y a waaye nag ki bëgg a dee ki bëgg a dund moom ñoom ñaar mu ñëw bokk fi ñu nekk kii moom daa bëgg tëddee kii moom daa bëgg a dund loolu mooy problème bi. waaw daal alima ministre Iran yi nga xam ne nii daal bu ci ne mën naa labal bata Amérique yi ñoo nekk noonu par benn ñu koy génnee yooyu ñoo nekk noonu nga xam ne yooyu yëpp rek bu ci ne mën naa suuxal port d'avion bu Amérique bi moo nekk noonu par benn
am na possibilité daal Iran ak capacité pour mën a écraser xëy ba gi nga xam ne moom la bateau de guerre yu Amérique yooyu amoon ndax bu ko xasee suuxal rek loolu moom la ñuy wax te Amérique lim gën a nawloo mooy port d'avion yi waaw missile mooy waaw te missile yooyu Iran def nga def bàyyi nañ xel ndax ay missile cruise lañ ak missile balistique yoo xam ne nii am na yoo xam ne mën naa dem 25 kilomètres ba ci lépp junniy kilomètres mën nañ faa dem mu missile yooyu junniy kilomètres am na yoo xam ne dafa àgg te yooyu bu ñu nee rek mën naa suuxal kii am na yoo xam ne missile cruise lañ ñuy wax Noor bokk ci missile yi nga xam ne nii anti bateau la nga xam bateau ko tax a jóg gaawaay bi tamit mën naa dem 110 kilomètres ci waxtu yu jot mën naa dem 110 kilomètres waaw mu missile boobu bu dee mën naa 110 kilomètres sax 1100 kilomètres waxtu wu jot mën naa dem 1100 kilomètres maanaam 110 waaw missile yooyu nga xam ne moom ba tax a jox ndax loolu xam ngeen ne bëri na yaakaar naa ne bu doonoon Sénégal gi moom foo joxoon diggante frontière foo xam ne mën na ëpp na junni kilomètres moom maanaam bëriwu fi kon day mel ne boo ko jëlee woon Ndar di ko yóbbu Casamance moom waxtu wi day àgg ci misaal xam naa ne ci misaal mu gàtt rek waaw xam naa Sénégal di ngeen def fu gën a sore xam ñaata la waaye daal boo ko sànnee daal 110 kilomètres da ko dem par waxtu moom missile boobu yi waaw mu missile cruise yooyu nga xam ne dañ ko équipé ci ay équipe yoo xam ne ñu mën a exploser la ak système guidage boo xam ne day mën a jàmmaarloo ak électronique yi ak brouillage yi ndax jamono ji électronique ak brouillage képp ku bëgg xeex da nga ko mooy dugalal say bagage kon nag moom la Iran di wane noonu ci bagage am yooyu lu mu ci wane rek yàlla na jàll def barke ndax barke rek am solo ci li muy wane waaw ndax ñi ñu seqal moom ay bandi lañ am na missile bu ñuy wax tamit an nasr waaw moom boo activé naa dem 25 kilomètres mën naa àgg tamit ba ci gaawaay bi benn maax kon mu gën a gaaw hypersonique benn maax mën na ko dem par kii waxtu kon boobu tamit lu gaaw la mu missile yooyu daal par benn bu ci ne bato danga ko tax a jóg mu missile Noor boobu yi moom capacité mën a pénétrer mën a yàqte bato yi nga xam ne leen blindé mën na ko yàq waaw mooy bato yu mag yi moo tax am ay système guidage waaw nga xam ne moom téléphone mën ngaa toog sa télévision jàkkaarloo moom écran bi wala mais radar di ko guidé mu àgg fa mu jëm loolu tamit xam nga kon beneen affaire la waaw missile yëpp Iran koy wane ngir ne moom yëpp rek pour mën naa indi Amérique ay problème am na bu ñu wax Nasir wax naa Noor wax naa Cross wax naa Nasr wax naa Nasir tamit mais benn missile la boo xam ne nii bu am solo la boo xam ne mën naa dem 10 kilomètres waaw moom tamit li ko tax a jug daal mooy opération bu fekkee yàqate rek la mooy tasaare dal toj ko yàq ko moom mën na ko moom missile boobu ñuy wax Nasir missile Iran boobu nga xam ne mën naa dem 100 kilomètres loolu tamit loolu la kon nag Imam Khamenei nee na bu fekkee ba tey dañoo doon yu dansé day missile ba leen mën a soxal ci biir suuf si fa gën a xóot missile boobu moo leen gën a dansé kon nag lem solo mooy yooyu ñi ciy wax yëpp yàlla na jàll def barke boo xam ne nii dana def lu ëpp loolee ndax ba maa ramay sama laakin la ramaa rek ñu ko ñaanal ndax yenn détails moom da jël gu sax jëru ko waaw daara li ma kooku ngeen gis noonu nekk Aleister Crowk nekk ancien diplomate ba Angleterre moom nag li mu wax noonu américain war na ci bàyyi xel ndax da leen avertissement bi nag mooy seen flotte yooyu ñu nawloo la wane ne Iran pare na pour man koo toucher waaw kon nag li ngeen moo ñu sori luñ man ci fi nga xam ne nii fa la Iran nekk war yëpp loolu moom lay wax noonu nii moom ancien diplomate bu Angleterre bu bii waaw li mu bëgg daal moo ñu sori foofu loolu nag mooy génn foofu yëpp nga xam ne missile Iran yi nga xam ne anti bateau la dañ mën a dem lu tolloo 1000 kilomètres bépp missile Iran daal boo xam ne 1000 kilomètres daal flotte Amérique yooyu na sori foofu fii moo gën ci ñoom waaw man li ma jaaxal ci occidentaux américains yi moom ki nekk ci jamono donkaasi gi ak ka ca wàcc daal seen i wax daal day contradictoire lool waaw nee na ndax flotte yooyu bénéfice wuñ daal ci capacité bu dee sëkk ci wàllu missile défense yoo xam ne mën leen a aar waaw ndax ku ci ne rek yaa ngi ànd ak ay Detroit yoo xam ni 50 la ba 100 yoo xam ne day ànd ak ay missile waaye loolu mën laa aar daal kon li am solo mën nañu sori foofu fii missile Iran yooyu yi mu gën ñoom
waaw li nga wax ni day ak lay bi rek wax ñun ñi moom jàpp nañ loolu ndax Iran moom ba mu ne am naa missile nangam da koo échec def ko ñu gis la mu wax loolam ñu def si bët ñun waaw waaw ndax li ko war a mooy Iran sànni missile rek ñoom dañ sànni ñaar ñett waaw wala benn pour intercepter ko benn objectif te loolu tamit doolu loo xam ne nii mën naa la jënti mbir yi waaw kon loolu moom la sëñ boobu di wax kon Iran day mel ne bu sànneendoo lu toll ñetti téeméeri drone sànneendoo ko loolu kon kar ko day jafe ndax ñi moom lañ man mooy sànneendoo ñaar ñeent kar bu dee ñetti téeméeri drone moo ñëwandoo loolu mën naa paralyser bëri kon nag bu waa darañ sañe métti seen défense bi ngir aar seen bopp kon nag bu waa dansé lay doon ñoom bu baax a baax boo xam ne nii yaa dina wati seen kaw kon loolu lañ ci bàyyi xel moom muy li muy wax nii wax la joo xam ne tamit ci xel nii rek da koy nangu koo xam ne li mën a intercepté par ñaar ñett nga mën sànnindoo ci intercepté yi ndax ba défense daa gën a yomb attaque daa gën a jafe kon défense ñu lay dóor ngay attaque ngay défendre daa gën a kii ndax Iran am na ay xeeti looco yoo xam ne yu gaaw la ba jéggi dayoo yoo xam ni ciblé ko dafa jafe lool te it looco yooyu Iran da ko équipé ci wàllu missile anti bateau loolu mooy war a yoo xam ne nii pour bateau dong ko tax a jug te looco yooyu neex ñoo kii loolu yëpp nag kuy dem ci marché bi na nga suuraale loolu yoo xam ne bagage yooyu ma nga fa kon moom la ancien diplomate bu am Angleterre bii di wax waaw te li ma ta bàyyi xel mooy flotte yooyu yomiri yooyu yëpp rek Iran joxoñ na leen pour leen touché ba tey base militaire yi tamit ci la bokk rawatina ba ca Hodeida da nga xam mooy bi gën a mag foofu ak yi nekk ci mboolem zone boobu di mooy Iran mi ngi leen joxañ ba nekk cible boo xam ni bu légal la ci moom kon yëpp moom mi ngi ciy wax di bàyyi xel yooyu ne yëpp kon nag Trump ji moom message bi nga xam ne Iran mi ngi koy orienté di ko jëmale ci moom te mu bàyyi ko ci Iran Trump war na ci bàyyi xel baax a baax xam ne message la bu joo xam ni am na ay yëf fan ci biir waaw kon loolu lépp moom ngi noonu message ko nag mooy lan neen bépp attaque boo xam ne ak fu mu mën a bawoo rek Iran nee da tontu métti cible Israël loolu nag kon message boobu kii wax Iran wax tamit ñoom dañu ko war a jàpp bu baax a baax te bàyyi ci xel kon loolu diplomate bu wax. waa Diop Teranga maa ngi lay nuyu baax di la ziar baax di ziare Serigne Mbacke Lo Ngab xam-xam ak mbokki waa Ngab yëpp waaw bët démb doon ko def de ñoo ko risile woon de Chine de ba bokk ci woon moo demee bi ñoo def ko nii waaw Iran ak Russie ñoo ko doon def waaw boobu yaakaar naa dugal nañu ko fa sax de dugal nañu ko fa de waaw daal li ma la wax léegi rek ab laaj la woon nag mooy pourquoi daal occidentaux américains yi ki nga xam ni moo ne ci donkaas yi la muy wax ak ka ci nekkut day wute lool li ma gis daal mooy ñi nga xam ni moom nekkoon nañ ca ba bàyyi dañuy avertir bu baax Amérique ci lim na dugg ci danse bi ci am ña ca nekk nag jamono ji dañuy war a ñëw mën nañ waaw ban lañ ca war a gëm est-ce que du ka fa nekkul moo waxoon dëgg wala ki fi nekk nii moo wax dëgg waaw loolu daal moom mooy laaj bi ndax li ko war a mooy wax naa fi léegi benn ancien diplomate Angleterre ak diplomatie Albirane Al-Sabiq Alistair Crooke moom wax naa ci léegi ci moom kii may dugal nii tamit ku ne xam ne ay waxam war sa ko bàyyi xel daal mooy ancien ambassadeur bu Israël ca Washington Michael Oron kooku kon war naa am ab taxawaay daal boo xam ne bu ko waxee war nañoo bàyyi xel ay xam li mu wax nag moom la ñuy gëm wala ñi fi nekk jamono li wax la ñuy gëm moom daal mi avertise bu baax a baax ci ay pertaange yoo xam ni Amérique dina ko am ci folotam yooyu ci jàmmaarloo bi nga xam ne dana ko am ak Iran nee na nag laaj bi gën a mag nag te gën a doon boo xam ne moo gën a jàmpu lan la waa Iran yi mën a def ci force yooyu lan lañ Iran mën a def loolu daal mooy laaj bi ak tontu li moom lay wax waaw kon nag nee na loolu moom mooy laaj bi waaw nee na nag man ab historien militaire laa mu arrikoon xaskari yi laa te it ñi nga xam ne fi nekk te am na ñoo xam maa leen gën a féete mag waa ko borom min kom qalilan mina fi sin maa leen gën a féete mag tuuti daal ah boo neex ngeen dëggal ma boo neex ngeen ma dëggal loolu la ancien ambassadeur bii di wax
li may wax nii ne bu leen neex ngeen dëggal bu leen neex ngeen ma dëggal ndax ñii di fi nekk nag man ab historien militaire laa waaye maa ne fii nag mag bu leen neex ngeen dëggal bu leen neex ngeen ma dëggal laaj boobu tamit waa daara ji am ngeen ci wàll ba xam ñi la ñuy gëm wala ñuy gëm waaw li muy wax nag moom ay feere indi waaw nee na nag bëgg naa indi ñaari tomb daal yoo xam yëpp pour avertissement la yëpp nag taarix lay dellu te it américains yi jëm war nañoo fàttaliku bu baax a baax a baax a baax ci li may wax nii waaw war nañu ko fàttaliku bu baax ci ñaari tomb yooyu mu wax bi ci njëkk mooy bombardé goo xam ni bombardé nañ ko USS Cole boobu bombardé gi ko bombardé woon ci jamonoy l'an 2000 ci Aden dañ ko ciblé woon ci benn looco kamikaze boo xam ne bu gaaw la benn looco kamikaze la boo xam ne nii Iran moo ko kii woon ci l'an 2000 indi woon na fa ay dégâts yu mag a mag ca kii boobu noonu USS boobu yi Cole indi woon na ko ci moom waaw loolu la wax waaw mooy looco kamikaze boobu yi nga xam ne kii nañ ko sànni nañ ko boobee Iran tamit nee na am na ci ay looco yu gaaw yooyu yi ci xeet woowu yi yu bëree mooy looco boobu mu sànnoon am na ci nee na yu bëree yoo xam ne yor na ko te ñoo gaaw lool te looco kamikaze lay doon waaw te it nee na force Ansarullah yi tamit yi nekk amoon tamit am nañ looco boobu te it ñooñu Ansarullah googu yi nee na ñoom hum yuhibbuuna as-shahaada ñoom nee ñu bëgg dee lañ ñoom dee lañ bëgg waaw wal muqaatiluuna as-suuriyuuna wal iraaqiyuuna kazaalika combattant yi nekk Syrie ak yi nekk Iraq tamit loolu dee rek lañ bëgg te ñoom Ansarullah am nañ looco yooyu kon loolu benn noqta la benn point la benn tomb la boo xam ni mu laa ci mën a fàtte ko ci la bokk moom mi di wax waaw a noqta al-uxraa mooy deuxième tomb bi nee na Iran tamit am na ay junni ay drone ak ay missile yoo xam ne nii ard ilal baxar la mën naa jóge suy dem ci géej ga am na ci lu bëree bëri nee na loolu benn tombaat la ci yi ma doon wax yoo xam ne war nañ ci avertir bu baax a baax waaw moom mi di wax muy avertir beneen te ne li may wax nii tamit buñ delluwaat ginnaaw tuuti rek ci 1982 ci guerre bi amoon ca Falkland nee na loolu li may wax nii war nañ cee mën a delluwaat xel mooy loo xam ne ci taarix la boo xam ni yuhiidunaa qaliilan ilaa waraa dañuy delluwaat tuuti ci ginnaaw ñu mën cee réfléchir ba mën a xam li ñuy def lan la ci guerre bi amoon ci Falkland ci 1982 loolu lay wax nee na booba jamono ji nga xam argentiniens yi lancé nañ missile bi ñuy wax Exostu boo xam ni missile français la contre na léegi Detroit bu Angleterre bi nga xam ne moo siifila argentiniens yi ñoo ko ciblé woon waaw mooy par kii boobu noonu ab Detroit la boo xam day yàqte day damute waaw loolu ci lay wax nee na bi ñu ko lancé dañoo paralyser bateau boobu bii faat ci lu bëri soldat yi nga xam ne mooy soldat Angleterre yi faat ci lu bëri ndax bu paralyser rek mën a faat lu bëri nee na loolu dañ ci bàyyi xel waaw loolu moo tax nag nee na kon loolu moo tax nag doon sëkk nag ñu xam ne benn ci drone yooyu wala missile yooyu nga xam ne mooy missile Iran yooyu yi mën na loolu yi kon nag Amérique war naa bu dugg ci lii war naa bàyyi xel renforcer capacité am ci wàllu défendre boppam wàllu anti missile ak anti drone bu baax a baax ci zone boobu ngir préparer dugg ci guerre lu ko mooy rek du bëree dana ko dal te li ñuy waxee mooy défendre bi dafa gën a jafe ndax missile boo xam dafa gaaw mën def mun naa war a am missile boo xam missile guidé la yow boo koy défendre noo koy défendre dafa jafe day jafe gaawaay bi tamit allure bi muy daw doon lu gaaw loolu point la ci benn kii wax nii nag nee naa ancien ambassadeur la waaw kon nag loolu moom mi ngi ciy wax ci loolu kon nag nee na mooy mbir mi nga xam ne nii war nañ ko bàyyi xel baax a baax mooy lancer missile boo xam ne nii Iran mën na koo def ci raffinerie pétrolière yi nekk Arabie Saoudite wala ñu nekk Imaaraat loolu tamit mbir la moo xam ne nii tamit dañ ko war a bàyyi xel te loolu Iran am na capacité def ko kon daal yëf yi yu xóot la yu xóot la yoo xam ne nii mi ngi noonu waaw kon loolu moom mi ngi ciy wax kon nag bi ci toppaat tamit mooy ba ci base militaire yu amee yi nekk Moyen-Orient bi nga xam ne nii foofu yëpp base militaire yi boo totalee dafa nekk ci ay xeet soldat mën na 40,000 ci ay soldat mooy ñeent fukki junni soldat yoo xam ne son boobu yi di Moyen-Orient te it nee na Iran am na capacité possibilité mën na leen cibler te loolu moom lu mën a nekk la kon loolu war na si jàngataat ci li ñuy dugg lan la moom mii wax ni nag loolu ay waxam la yoo xam ni waaw day ma bàyyi xel
te it loolu Iran def noonu base militaire yooyu tamit day laalaal Israël tamit ci la bokk waaw kon nee na yaakaar naa ne daal mooy Iran daal ñort naa ne seen objectif bi gën a mag daal ña Iran yi mooy bateau bateau de guerre yooyu yu mag yooyu mooy porte-avions yooyu Iran moom dana fexe ba def ci ay pàccax ba suuxal ko mooy porte-avions yooyu kon loolu mooy li nga xam ne moom nee na moom mën na ko fetli te gëm na loolu bu baax a baax waaw moom mi di wax nii waaw kon nag yaakaar naa ne daal Amérique moom ay dumay métti daal ci kawam yu tar waaw te it nee na man xam naa bu baax a baax conséquences yi nga xam ne nii folot yooyu dana jàmmaarloo moom ci jàmmaarloo bii nga xam ni amoon nañ ko ci Ansarullah nee na man la ci amoon xam naa ko bu baax jàmmaarloo Ansarullah la ci amoon xamoon naa ko te am Ansarullah ab kuréel la rek te ñoom luñ mën Iran la ginnaaw yàlla luñ mën Iran la amul leen luñ mën lu Iran ndax Iran ay borom xam-xamam ñaa fa di leen jàppale ci wàllu gépp ci wàllu logistique wàllu militaire wàllu finance waaw te nee na man mii wa ana ala dirayatin bil masakili allati sayuwajihuha al usulu al amriki fi muwajahati ma Ansarullah loolu naa ko xam baax a baax loolu lu mën a doon na kon loolu lu ma ta bàyyi xel la waaw kon daal lim kii moom ku ci bokkoon la koo xam mooy wax lii waaw ci waxtu waaye man ñoo ko def waaw te ngeen xam ne Amérique tamit ñàkk nañ ñetti avion ci xeeti yi àndoon nag porte-avions boobu yi ñàkk nañ ñett porte-avions yooyu yi àndoon man tudde ko aar Ansarullah ñoo ko ñàkk woon ci xeeti avion yooyu kon nag rawatina bu dee nag dañu ne garab mel ne Iran nag nga xam ne dafa toll ci digg doom entraînement te mer nag tekki kon loolu lépp lu ma ta bàyyi xel la waaw kon nag léegi dañoo wane ne ñoom dañoo daw seen deuxième wane ne kat dañoo def exercice naam te fekk missile Ansarullah moo ko daaneel waaw dañoo daw wane ne exercice naam waaye fekk dañoo daw di wax xit lañ def waaw kon daal kii di wax nii moom moo nekk noonu waaw nee na daal fekkee ñoom Ansarullah képp lañ defoon ak moom bañ dawoon dem da wate na kon bu dee Iran kon imaginer lan moo nar a xew xeeti vidéo yi ne day am solo lool waaye tarjama ko day jafe lool ndax mbir mi day sew te it affaire yi moo dafa am laaj maa ngi koy jégalu baax day laaj daanaka sa bët yi métti ak affaire day gaaw te it moo xam nga moom boo def donga moom te amoo xam-xam yooyu moom day xaw metti boo ko bëggee tarjama day am solo lool nag ndax ka cay wax dimension bi mu nekkoon en tant que ancien ambassadeur Israël ca Washington moom bu fekkee moo wax lii loolu tamit day wax am solo loolu moo tax ñu maa ngi jégalu baax.